seen émission gàncax gi ak Serigne Mbacke Lo lépp lu leen lënt ci gàncax rek fii ngeen koy amee ak Baye Cheikh Lo Bichri. kon nag émission baa ngi noonu ci Bichri Ngabou TV Ngabou Xam Xam TV abonné leen. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet Bichri Ngabou TV mbokki internet Ngabou Xam Xam TV ginnaaw bi leen nuyoo siyaar leen di leen jox seen wàcc waaye leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen mbokk yi seen émission gi nga xam ne mooy émission gàncax gi boobu ba tey mbokki internet di ko xaaraat waaye moo yéeme na waaye daal suñu borom defaat na tawfeex ba commencé waat nañ ko incha allah rabbi mu continué waat comme nam daan demee waaye seen émission gàncax gi ànd seeg Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou mbokk yi tey nañu indi loon garab gu am solo muy garab gi nga xamante ne mooy nduur mu nekk am ñax moo xam ne daa sax si àll bi waaye ñu bari dañ koy romb waaye xamul lan mooy ay njariñam moom nduur ñu bari umpale nañ ko bu baax a baax waaye Serigne Mbacke Lo tey la leen faran fàcceel lan mooy mbuur ngeen jël si ay njariñ waaye jël si seen li nga xamante ne mën ngeen si sàmmanteeg seen wér-gu-yaram waaye ay faj ay feebar yu mucc ayib kon moo nekk noonu mbokki internet di leen fàttali ne seen émission gàncax gi ànd ceeg Serigne Mbacke Lo Xasida Ngabou kon dañuy bàyyi Serigne bi mu daal di nuyoo ñu daal di dugg si li nga xam ne mooy liggéey bi Serigne Mbacke Lo maa ngi lay nuyu te di la siyaar auzu billahi mina sheytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaai wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min amasati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wajal lisani wa qalbi saakire kamaan hindal mamaati mahal imani yàllaaw sëñ Baye Cheikh noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di siyaare mbokki Bichri Ngabou TV yëpp bàyyiwunu kenn di la ñaanal jàmm sutura ak tawfiq ju sax dakk te di la jaajëfal ci sa taxawaay ak sag laabir beneen ba ca teggit sag pësteefu ak sag bëgg liggéey di siyaare waale mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñoom nga àndal ci liggéey bi ku mel ne sëñ Fallou Sylla mi nga xam ne mooy sëñ Fallou Sey mi nga xam ne mooy réalisateur bi di jaajëfal bu baax it mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci internet bi ñëpp di leen jaajëfal di wax na it Bichri Ngabou TV moom seen boo xam ne seen bu am solo la ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci waxtu wi ci saa su ne bu jotee ànd ceeg moom mii jëwriñ di Serigne Baye Cheikh Lo Bichri tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci seen émission gàncax gi indil leen gàncax gu am solo boo xam ne buñ ci sóoboo ba ci biir ba gën cee xóot dinañ ci génn xam-xam yoo xam ne mboolem ñiy déglu ñëpp danañ ci mën a jariñu waaye képp koo xam ne déglu ko da nga ci mën a jariñu jariñu ci te it muy lu ama am solo ci jamono bii ñu toll moom nduur doon bokk ci garab yi nga xam ne maanaam nawet rek lay am waaw sëñ Baye Cheikh ñoo ngi lay siyaare bu baax nag di fas yéene ñëw nag duggaat ci émission bi mu baasaratan incha allah jërëjëf. ok jërëjëf Serigne Mbacke Lo ñu ngi lay dalalaat bu baax a baax si nuyu yooyu am solo yooyu mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal baax siifo bi nga xam ne yéen a koy siifo topp nga xam ne mooy seen émission gàncax kon Serigne bi dañuy dugg si li nga xamante ne mooy liggéey bi tey nag nduur gi indi woon mu nekk ñax moo xam ne ñax muy sax si àll gi la waaye mag ñi xam na nduur bu baax ndax daan nañ ko def ay cereeg yooyu xam naa Serigne Mbacke da nga si gën a yaatal Serigne Mbacke Lo ñu laaj la suñu laaj bu njëkk lan mooy njëriñu xobi nduur xob yi nga xamante ne moo nekk si lu yoo si may yoo Serigne Mbacke jërëjëf Serigne Baye Cheikh moom nduur day daa bëri njariñ lool xam naa ñu ñëw ci laaj bi nga laaj rek muy ci xobi nduur Serigne Baye Cheikh xobi nduur li muy jariñ ci doomi aadama dafa bëri te nduur it dafa am secret boo xam ne yàlla suñu borom da ko cee def muy moom nduur gàncax bi nga ko gisee ci àll bi mu naat lépp ba seen ginnaaw nii lépp nduur la waaye daanaka doo gis bëy yi wala nag yi wala xar yi di ko lekk waaye nduur dafa doon gàncax goo xam ne suñu borom daf koo saxal spécial rek ngir jariñu doomi aadama te njariñ li mu am solo gu mu am solo moo tax saa su ne doomi aadama li koy gën di jariñ suñu borom daf koy def ci fi koy gën a jege waaye léegi-léegi nag nit ki mën na koo xam jëfandikoo ko mën na koo ñàkk bañ a xamit ba tax maanaam mu sori ko jàpp ne lii doonul njariñ ngir li mu koy gis ci bëtam lu bëri waaye bépp doomi aadama boo xam ne xaalam mi ngay dund suñu borom defal na la fa la lay jariñ moom nduur mi nag dafa bëri njariñ goo xam ne foo ko takk weesu na ko mooy xob yi mag ñi daanañ ci def lu ne waaye sëñ Baye Cheikh moom nduur dafa am solo ndax doomi aadama dafay lekk lu ne gémmiñam biiram ba ci demukaayu wanagam ba ci tuurukaayu ndoxam loolu lépp nag nduur moo doon meññat moo xam ne dafay boolendoo di saafarandoo loolu lépp da koy saafarandoo moom nduur mi nag xob yi njariñam dafa bëri lool ndaxte képp koo xam ne da ngay yore mettitu biir moo xam ne ñuy wax mettitu biir bu mu mën a doon soo jëlee nduur xob yi nga wut ci lu mat
ñaari ngëp ñaari ngëp dégg leen bu baax ñaari ngëp nga baxal ko bàyyi ko ba sa yaram ñeme ko nga def ci tuuti xorom nga jëfandikoo ko loolu mettitu biir bu mu fekk ci sa biir dana ko dindi bu dee koo xam ne dafa amee li ñuy waxe ulde mooy lan ulde maanaam tawat la ji nekk ci nit yoo xam ne dana tee nit teegoo xam ne ba da koy yóbbu ci mettit wu tar woo xam ne dafay nekk ci biiram nga xam ne saaru bul lay doon yi nekk ci wet gi waaye moom ulde moomu si bi xanaa doon am médecin da ngaa jàng maanaam xam nga maanaam boo yàggee gëstu te jàng rek yàlla suñu borom mën na la ubbil bunt yëpp ndax wa xallama aadama lasmaa kullaha te it loolu soo koy jëfandikoo bu yàggee dana dem ba da koy seeyal di ko seeyal ba mu dem ba ci li nga xam ne moom la nawe di jariñ ci doomi aadama ngir saafara yennati xeer yi nga xam ne day ànd ak ñam yi muy lekk moom nduur mi daf koy saafara daf koy dindi ba mu set ci doomi aadama ba tey bokk na ci xobi nduur sëñ Baye Cheikh muy def ci doomi aadama muy képp koo xam ne da nga yor gone goo xam ne biiru jaare maanaam biir buy daw daf koy sonal soo wutee nduur mi di ko jox mu koy jëfandikoo loola dana arrêté ci lu gaaw waaye nag bu boobaa da nga koy boole ak buy ngay jël ndox mi boo ko baxalee xentu ndox mi boole ko buy yëngal ko jox ko mu koy jëfandikoo bu boobaa moom biir bi lum garaaw suñu borom dana ko saafara ci lu gaaw a gaaw incha allah ba tey it bokk na ci moom nduur mi ñi nga xam ne dañoo amee fatiguement bu li ñuy wax fatiguement général ba mu yàgg ci ñoom ba xamul nuñ moom nduur moomu képp koo xam ne dafa yore maanaam li ñuy wax biiru jaare mooy xale yi biir yi leen di faral di dal soo ko jëlee nga jël jëmmi xob yi nga baxal ko boo ko baxalee boole ko ak buy soo ko boolee buy jox ko tuut tànk bi nga xam ne biiram day daw dana arrêté incha allahu rabbi taala ba tey it am na ci mettitu biir woo xam ne it mooy mettitu biir yi nga xam ne moom la ñuy wax naan point de côté muy faral di gaar nit ba tey waaw nga xam ne day faral di gaar nit maanaam loolu léeg-léeg nga gis nit naan ba noppi daw lu yàgg mu dikkal ko tëëdañ léeg-léeg nga gis nit du yokkeel ba ci mujj gi mu continuer tëëdañ ba di ko def mettitu biir léeg-léeg tamit nga gis koo xam ne bu téyee dara lu yàgg nii su ko téyee ab diir wala mu daw di ànd rawatina ñuy entraîné bu ñu dawee ab diir tàmbali yëg ne seen côté bi am na mettit bu tar wu ci ne woo xam ne day mel ne luy jam loolu képp koo xam ne da ngay jëfandikoo nduur da koy saafara ci yow ba mu nekk expertise ndax loolu moom nduur dafa bëri njariñ ci xam naa ne buñ nekkee di ci wax sax fi la ñu yenn ndax nduur mag ñi ñoom dañ koo xamoon moo tax dañ daan defar mbuumu nduur di ko toggee cere di ko jëfandikoo ñu bëri dañoo jàppoon ne ñoom jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo mbuumu nduur dañoo amul jot rek wala dañoo ñàkk ay matériel moo tax ñuy jëfandikoo mbuumu nduur wala dañoo amul maanaam xaalis ngir jënd yeneen yi ngir lekk waaye booba fekk na ñoom dañu doon saafaraw ngir fatiguement ak liggéey yu métti yi ñu liggéey mbuum moomu bokk na ci li ko daan dindi moo tax mag ñi gënoon ñëw wéex moo tax da ngay gis ne mbuumu nduur moom képp ku koy jëfandikoo boo mbuumu caxat lépp tawati biir suñu borom mën na la ko saafara rawatina nag bu dee wàllu saan day dox soo wutee xobi nduur yi nga boole ko xaal rawatina doomi xaal yi di ko jëfandikoo loolu moom li muy def ci nit dafa bëri day rey say saan ba mu jeex mais day dolli ngóor lu efficace la ci ngóor moom te moom amul benn effet secondaire macha allah waaw sëñ Baye Cheikh macha allah sëñ Mbacke Lo si leeral yi nga xam ne indi nga ko si xob yi nga xam ne mooy xobi nduur kon mbokk yi moo nekk noonu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di jaajëfal bu baax suñu caméraman Serigne Fallou moo leen waroon a jiital sax waaye xel mooy fattu kon moo nekk noonu borom vidéo yi leer rafet yi macha allah Serigne Mbacke Lo kon ba tey ñu jàll si li nga xam ne mooy tóortóori nduur ndax mu mel ne nduur dafa am ay tóortóor yoo xam ne yu soon la waaw tóortóor yi soon la am moom nduur léegi tóortóor yooyu noonu lan mooy ay njariñam yoo ñu mën a baaxee Serigne bi ndax tóortóor yi am nay njariñ jërëjëf sëñ Baye Cheikh yàlla suñu borom deful dara ci asar yàlla lépp lu mu def rek am na lu tax sëñ Baye Cheikh feebaru xol yu bëri ngay gis nii te bëri na feebaru xol yoo xam ne la koy sabab dina bàyyi ko ci li ñu lekk dina bàyyi ko ci nit ki ñàkk di faral di soccu ba mu indil ko jafe-jafe xol ndax maanaam comme di bàyyi gémmiñam di bañ a soccool di def yenn yi wala ñàkk patu ba mu dem ba di ko indil feebaru xol waaw sëñ bi loolu bis dana ñëw waxtaan si wàllu waaw incha allah kon xaar leen loolu moom danañ ci waxtaan ndax yonent bi wax na ci lu yaatu incha allah sëñ Baye Cheikh waaye gis nga moom tóortóor yi ngay gis nii soo jëlee tey jii li ñuy wax feebar bi nga xam ne moo lëmbe jamono bii te képp ku mu dal moom boo demoon hôpital yi daanaka ñoom dañ ciy jéem rek waaye ñoom amuñu ci pexe lañ ciy wax li ci ëpp waaye nag médecin am li ci ëpp duñ nangoo wax ne mënuñ ndax dañuy dem ba yow miy faj yow yaa dem ba tàyyi rek nga toog waaye duñ ne la mënul benn yoon waaye gis nga képp feebar bi ñuy wax hépatite
ngeen bàyyi ko xel hépatite bi nga xam ne moo lëmbi réew mi fii mu ne nii di sonal nit ñi képp koo xam ne hépatite sonal na la demal nga wut li nga xam ne mooy mbuumu nduur ak xob ya nga xam ne mooy njëbbet la nga boole ko li nga xam ne mooy kii nduur bi ni ñu koy waxati tóortóor yi nga di ko def comme ni ñuy def ataaya ngay jël lu yam di ko def di ko ataaya di ko naan dana ko faj ba mu wér te hépatite ñu bëri dañ naan du wér waaye axa kay suñu borom sàkkul lu dul wér xëy na kay xam fan koy jaar ak bañ koo xam la ñuy wax waaye képp koo xam ne hépatite sonal na la hépatite demal nga wut ndóor njabbit la nga boole ko tóortóor ya soo leen boolee nga jël ko mën nga ko weer nag foo ci ker di ko cof di ci def li nga xam ne mooy comme ni ñuy jëfandikoo ataaya nga di ko jëfandikoo koo xam ne nag dafa dem ba doon hépatite boo xam ne dafa sori ndax bu dee dafa jël lu xaw a bëri ci xol bi ba xaw a sori bu boobaa moom boo ko jëlee moom da nga koy boole ak yiir xasum yiir soo leen boolee di ko jëfandikoo dana dem ba wér incha allahu rabbi taala sëñ Baye Cheikh macha allah Serigne Mbacké Lo si leeral yi am solo yooyu nga xam ne mooy si tóortóor yi nduur macha allah am na solo loolu Serigne bi ndax wax dëgg yàlla suñu borom moo mën a maye waaye lii nekk na loo xamante ne mbokk yi ñëpp dañ see war a jariñu ndax mën a sàmm seen wér-gu-yaram waaye ndeke kon ñun li ñu war a faj ndeke soriwuñu waaye xam-xam bi moo nëbb rek kon képp koo xam ne yaa ngi topp seen émission gàncax gi incha allah rabbi di nga dem sax yow ba koy jàngalaate ndax da nga si am xam-xam ndax boo ko toppee da nga si xam loo xamante ne xam-xam bu mucc ayib la waaye bu wóor la waaye bu dëggu la ndax wax dëgg yàlla jékkut jékk rek di taxaw fii jaar na fi doomi soxna war a jaar am ay jaar-jaar loolu lépp loolu xam naa bis sa danañ ñëw incha allah rabbi ñu indi si ay leeral yaatu yaatu si jëmmam ji ndax ñi réeral si mbir moomu mën a xam si moom lu bëree bëri mën see jariñ booyee fam rek moo ko yóbbee lii def waaye yàlla na yàlla mottali Serigne Mbacké Lo si li nga xamante ne mooy tóortóor yi ba tey ñu jàll si li nga xam ne mooy reeni mbub mooy reeni mbub nag ren moom yaakaar naa si li muy dox bëri na xanaa kon mbub ay renam war na am njëriñ Serigne Mbacké Lo ndax mbub ay renam am na njëriñ maanaam moom nduur day sëñ Baye Cheikh ay njëriñam foo ko takk weesu na ko ndaxte fii mu ne nii am na ci yoo xam ne nag moom du ma ko wax moom damay bàyyi noonu rek ndaxte ba ci wàllu fii mu ne nii ay wàllu noob ak yooyu yëpp moom nduur mi la ciy dox ci moom moom xas mi moom ndeysaan ndeysaan kéemaan la waaye gis nga boo jëlee jëmmi reen yi comme tey jii nii moom reen yi moom dafa aay ci wàllu lekk comme ku lekk ñam wu aay boo jëlee reen yi li nga xam ne mooy nduur nga wut reen yi boole koog reenu mbante ak reenu jàmbaar ji mooy poftan kooku moom leneen la nga boole leen ñetti reen yooyu noonu ñetti reen yooyu nga boole waaw moom jërul def dara waaw nduur mbante poftan ñetti reen yi rek ngay boole nga jël ko raxas ba mu set def ko ci biteel bàyyi ko ba mu yàbb ci nga jël ko di ko jëfandikoo di ko naan ñam wu mu fekk ci sa biir dana ko dindi ak ñam nag mooy ñam lekk waay ñam waay te loolu bëri na ñoo xam ne fàttali leen waaw loolu nag képp koo xam ne sonal na la soo ko defee di ko jëfandikoo incha allahu rabbi taala da nga tàqali ko moom Serigne Baye Cheikh bu dee boo ko demee boo koy defar nag bañ yàq ko nañ ko defu këriñ soo ko defee kenn du ko yàq te da nga ko jëriñoo incha allahu rabbi taala Serigne Baye Cheikh macha allah kon mu mel ne li tax nga may ñu benn mooy yasa des daa xaw a doy waar lool sama classe gi dañoo xaw a yéemi moo tax nit da lay merale nga bëgg koo def waaw dëgg kon Serigne Mbacké Lo macha allah si leeral yi nga xam ne indiloon nga ñu ko si gàncax gi nga xam ne tey moom lañu tànn indi ko pour nga ñëw waxtaan si njariñ li nga xam ne moo si nekk baaxee ñu ko baaxee ko mboolem kuy ab jullit mbokk émission bi nag wax dëgg yàlla ñëpp lañ fi nekkal képp kuy ab jullit rek wala sax nga bëgg a jariñu incha allah rabbi moo nekk noonu boo ko toppee di ko déglu bu baax te di ko jëfe waaye tamit nga ñuy ñaanal bu baax a baax suñu borom dañu may wér gi ak tal ak gudd fan wi ban man leen indi li yëpp ndax fas yéene noo waxtaan si bépp gàncax bu nekk si kaw suuf incha allah rabbi bu ñu ko wér gi mayee ak fan wi daan si waxtaan indil leen ko tegal leen ko si taabal ji ànd si Serigne Mbacké Lo mu wax ni lan mooy ay njariñam ak lan ngeen si mën a jël jariñoo si kon mbokk yi moo nekk noonu Serigne Mbacké Lo yaakaar naa nduur gi la indi woon kon daa mel ni jeex na kon xanaa li ngay def rek mooy ala lan ngeen ñuy dénk si li nga xam ne mooy sa kàddu yu mujj waaye lan ngeen ñuy dénk si gàncax gi waaye rawatina nawet bii ñu nekk nga xam ne mbooleem baykat yeeg yooyu yëpp lan ngeen ñu si mën a wax daal Serigne Mbacké Lo si gàncax yi daal jërëjëf Serigne Baye Cheikh xam naa ne moom comme que ñun moom suñu lépp dañ gëstu rawatina ci wàllu garab yi te amul lu dul ñoom di leen wax rek ñu gën ko joxe it te rawatina ci jamono nawet bi ñu gën di ci njëkkante di jëmbat ay garab ak koo ñor ndax bokk na ci tàngoor yu métti yi ñuy jàngat yëpp di ko dund li ko waral mooy da ngay gis ku defar këram ne te pit garab
nga fa nekk dagg dëgg la de te bu jëmbatee kër bu defaree kër ga ba mu yegg du fa defaat garab déedéet ba noppi nag bëgg a am kër gu sedd jaaxa dëgg la de wallaahi bu boobaa lan ngay wuti da ngay daw songi kilim yi rek wallaahi te loolu taxut a am wér gu yaram déedéet ñun li ñuy jariñ ci garab yi lay bàyyi ko di ñëw ci ñun kon loolu maa ngi ciy soññee képp koo xam ne yàlla dogal na ngay defar sa kër garab ga fay nekk soo ko fa jëlee fexe faa defaat garab goo xam ne dana fa mën a nekk ngir mën laa dimbale ci xaaral boobu beneen ba ci tegu yi jamonoy nawet bi nañ ci jëkkante ci ñax yi nga xam ne moom nawet rek lay am te bu nawet bi xasee ba jeex day raar te léeg-léeg tawat dana dal nit dal goo xam ne ñax ga ko war a saafara dem na barak macha allah kon bu boobaa it xel da cee daal di ñaaw lool te loolu war nañ koo bàyyi xel te di ko sóoraale beneen ba ca tegu it képp koo xam ne yitte woo nga nduur na nga ko teel a wut moom mii ñu doon waxtaane na nga ko teel a wut ci nawet bi ndaxte ñax la guy sax ci nawet bu nawet bi xasee ba jàll day mujjee dem barak day dem kay te bu xasee barak ngir nga amati ko dootul yow déwén rek kon loolu nañ ko sóoraale bu baax te bàyyi ko xel dëgg la fi ñu daane la nag mooy di la sant rek di la gërëm ndax ndax ndaw nga waaye ndaw lu bëgg lu baax nga ndeysaan tey ku am respect ci doomi aadama nga ndeysaan te kilifa nga it su la neexoon doxe ko waxe ko waaye doxe woo ko waxe woo ko liggéey rek nga gëm yaa baax rek moo tax moom ku gëm métier la ndeysaan te métier mii mu nekk dafa doon métier moo xam ne ndaw lu ci nekk bunt yi dafa ubbeeku yàlla day ubbi say bunt ci lépp ndaxte fi mu ne fu ne la xéewal mën a jóge ñëw wallaahi dëgg la de tey it mi ngi yokk ndax man moom xam naa ne yàllaa ngi def tawféex mi ngi yokk kon alhamdulilah yàlla gën a yokk alhamdulilah ndax ku ne xam na ne njëlbeen nga metti woon na waaye ba fii mu ne nii ku ne xam na ne micro yan daan yor di wax ak yii ñu yor nii tey te yii di jar doon micro yi seer kon yaakaar naa loolu ak yokkute la dëgg la ndeysaan kon nag yàlla na la yàlla gën a yokk du laa dollee taxaw di wax ne ndaw lu gëm liggéey bëgg lu baax te nangoo sonn ci doomi aadama mooy yow kon nag yàlla na la yàlla gën a dollee taxaw gën laa dollee sàmm gën laa dollee defal tawfeex te gën laa musal te muccal la waaye nag li wolof di wax rek doomi ñee moom kenn du ko ñaanal rëy da nga koy ñaanal gudd fan rek kon yàlla na yàlla gudd sa fan te xam ne lii nii yaatu na te ñu bëri mën na ci xaj te ñu bëri xaj nañ ci sax te ñu bëri it ñu ngi ci gis seen bopp kon nag yàlla na la yàlla gën a dollee taxaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Mbacké Lo xasida ngaabu si kàddu yu am solo yi waaye jërëjëf si kàddu cant yooyu nga xam ne jël nga ko yëkkati ko suñu jëmm ci loolu daam da ngaa baax rek waaye li nga wax lépp si yow la nekk ñun moom ginnaaw yàlla nuñ mel yow la ndax si yow la ni roy sa ginnaaw lañ toog wax dëgg yàlla te lépp luñ tiit tamit yow lañ koy njëkk a wax mbégte buñ ko amee yow lañ koy njëkk a wax nga ñu si xelal di si teg ñu si yoon daanaka suñu borom tey suñu mbir yëpp mën ne ne da koo jaarale say loxo kon dañ lay ñaanal gudd fan ak wér fekkee suñu njëriñ rek Mbacké Borom Touba ndax li nga def nii moo njëkk am solo wax dëgg yàlla bu la neexoon nga xam sa xam-xam ndax bari na ñoo xam ne am nañ xam-xam bi waaye duñ ko waxee ndax defe nañ ne buñ ko waxee nit piraag leen si te piraag boobu ñu la si piraag sax mën naa doon njariñ ndax kooku bu ko piraagee mën na ko wax ñeneen mu doon njariñ waaw nañ bàyyi yooyu ñuy sóoraal te xam-xam boo ko amee da nga koy dimbalee nit ñi te ñu ngi si tane nga dimbali leen si yow nag ñu ngi si tane yaa ngi leen siy dimbali macha allah rabbi ndax gàncax yi nii dafa nekk lu am solo te mu nekk nga xam ne moo yor suñu wér-gu-yaram ndax tubaab bi nga xam ne ñooñu jox garab ci leen koy jëlee jaarale ko seeni machine traité ko nan ko war a traité indi ko jox ñu ñu koy naan yow léegi buñu waxee kon yii nii nga naan nangam ak nangam ak nangam loolu kon da ngaa réere mbir te yii doos bi mooy ëpp fuuf kon nan si góorgóorlu bu baax a baax Serigne Mbacké Lo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal gudd fan ak wér mucc ak mucc le wax dëgg yàlla mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Serigne Fallou suñu caméraman borom vidéo yi leer ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah di la ñaanal gudd fan ak wér tawfeex ak xéewal yàlla suñu boobu musal la si cat ak lamine Mbacké Borom Touba Mbacké Borom xasida yi kon mbokki internet yi seen émission gàncax gi moo nekkoon noonu tey ñu indi loon noonu émission bi nga xam ne mooy gàncax gi indi leen daal di nduur ba léegi ñu indiwaat leen yeneen ak yeneen ndax war na noo waxtaan si yi nga xamante ne mooy ay caxat waaye ñax yi nga xam ne moo nekk si nawet bi am na ñax yoo xam ne am na njariñ dañ ko seep incha allah rabbi jël si waxtaan si yu am solo waaye ay sump ak yooyu yëpp danañ si ñëw kàdd ak séng ak fi ne yooyu yëpp danañ si ñëw waaye dañuy profité si nawet bi nga xam ne ñax yi nga xam ne ñooy dem ñu teel see waxtaan bala ñoo mën a dem mbokk yi mën see jariñu balaa nawet bee jeex mbokk internet yi sëñ Baye Cheikh balaa kii béréwél ngeen bu yi ci kanam balaa nawet bee jeex ndax béréwél ngeen ñax la boo xam ne li cëpp ci nawet lay sax béréwél lan béréwél ngeen béréwél ngeen waaw ñax la goo xam ne moom ñax googu bu doy waar la bu yéeme waaye danañ ci waxtaan moom si nawet lay sax waaw ci nawet da ëpp lu muy sax ba tey moo nekk noonu rek dañuy profité si ñax yi nga xam ne ñu nekk si nawet bi ànd ko mbokki internet yi ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen seetaan vidéo yi di ko topp di ko sem te di ko partage ngeen gën koo partage di ko sem bu baax ndax mooy tax liggéey bi gën a mën a mucc ayib waaye émission yi nit ñi mën see gën a jariñ ndax kat kiy def lu baax ak ki koy jàllale ki koy tasaare ñoo si yem benn yiw rek kon moo ngoog na yàlla nañ suñu borom du dimbali doolu ñoo sàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf seen émission gàncax gi ak Serigne Mbacké Lo lépp lu leen lënt ci gàncax rek fii ngeen koy amee ak Baye Cheikh Lo Bichri kon nag émission baa ngi noonu ci Bichri Ngabou TV Ngabou Xam Xam TV abonné leen